salaamaaleykum na ngeen def ak coono les amis les frères di leen bëgg di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ngeen dal jàmm seen YouTube Khary Pro l'officiel gars yi leen wax nag ngeen abonné gars yi laal kër yi réew mi daa war a rukumi daal parce que nag boo bëggee dégg-dëgg un but un peuple une fois am nañ ci xob de kenn ëppale wuñ ci nag ci zaahiran ak wa baatinan na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen léegi damaa bëgg tey ñu talax-laxi rakkam-rakkami rukkum-rukkumi comme d'habitude parce que parfois dañuy def genre vidéo yoo xamante ne maanaam partage lay doon partage da ngeen def ak coono am ngeen jàmm léegi démb gis nañ ni El Malick Ndiaye wax dëgg yàlla ak waa coalition bi maanaam Pastef xam nga daa yaa wax dëgg yàlla démb gaa yi def nañ waxtaan wu am solo damaa bëggoon di ko partager ak yéen waxtaan wi ñu layam-layami rukkum-rukkumi déglu ji suñuy nijaay wax dëgg yàlla fi ñu fëll nooy na waxtaan wi rafet na jaadu na am na solo wax dëgg yàlla kon den wax ngeen like vidéo yi abonné aimé partager ma musal leen tuuti rek jël ñetti partie ba ñaari partie ci ay vidéo waxtaan ak yéen ñu rakkam-rakkami layam-layami wax ci suñu xalaat ndeem mën naa ne ndax ak nu mu mën a demee nag ci zaahiran ak waa baati man bàyyi Sonko talax laxi naa ni fonde pale man naa ne de fulla ak fayda ak jom rek ak focus on nous les amis focus on nous aja ñu déglu ji vidéo bi ñëwaat. Ousmane Sonko wax dëgg yàlla suñu waxalee yàlla rek te parparloo taxul jëm du moo tax li mu làmboo te mu am njariñ Sénégal loolu moo tax ñuy wax moo tax ñuy woo nit ñi leen xamal nañu gën a gëstu te bés bu tànn jotee nañu seet li ñuy tànn nit du lor boppam lor sa bopp mooy tànn jot au lieu nga seet sa diggante ak li nga xamante ni moo la jëmale kanam ay yeneen ñu la détourné la ba nga def leen loo xamante ni du sa njëriñ moo ci nekk loolu gënul. waaye dëkk bii sonn nañ góor ñi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ. jéggalu de nee dafa coono. donc di woo El Malick Ndiaye ngir mu ñëw. biral kàddu yooyu. salaamaaleykum mbooloo mi mbégte mu rëy lañu am teew fii tey ngir becc leen kàddu yu néew ci lii nga xam ne ñi bokk coalition Sonko président ñoo ko dëxëñ ngir tabb kii di président Ousmane Sonko mu doon seen candidat. baax na El Malick wuyu ma bàyyil tabbu del wax yanu bàyyi Sonko yóbbu pale bàyyil tabbu na nga def ak coono wuyu ma bàyyi El Malick mbaa kenn yebu la ma ni bàyyil tabbu amul tabbu de yanu bàyyi Sonko yóbbu pale ci wa zaahiran ak wa baatinan bàyyil tabbu ay tabb ak yooyu amu ci yanu bàyyi Sonko yóbbu pale ci wa zaahiran ak wa baatinan bàyyil tabbu continuons la discours après les applaudissements ay tabbu waay natt nañu bu baax nag dayo bi nga xam ne lii moom la am ak li muy màndargaal ci askanu Sénégal waaye tamit tegoo nañu ko ci suñuy mbagg wane ne kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. di panafricain. ndeysaan yëpp xam na ni mu mel ci Afrique. ndax dimension weesu na Sénégal mën naa ne weesu na Afrique. international te tey ku gis dimension bi dayoom moom fi mu toll ak candidature am fi mu yegg. ci àdduna bi. xëy na kenn lañ ko ci mën a méngalee koo xam ne yeggoon na foofu mii Barack Obama. ndeysaan obo ay waay Baye Obo Barack Obama Baye Obo naa def ak coono ndeysaan moom rek ndeysaan laa koy xoolee Baye Sonko Baye Obo yee dañoo nuroo woon nag Baye Sonko Baye Obama ndeysaan waaye wala ñu def Baye Sonko Obama Baye Obama mën naa ne wuy ma Baye Sonko Obama Baye Obama mën naa ne ndeysaan ay patriote lañu maanaam bëgg sa réew weesuwul nag wax dëgg yàlla nag réew moo xamante ne da ngay bëgg yow boo nee xëre ñun la mais non yooyu jeex na ay main en l'air bàyyi nañ yooyu taaw ca taw bu métti ba bàyyi aali seen na nga def ak coono ba nga politique ba tey yaay doog ak politique nag bàyyi màkki mani ba campagne de campagne ba tey politique ba tey yaay doog am kenn yaa boo dul yàkkal kenn bàyyi Sonko bu ma ndeysaan mbokkum yaay Barack Obama ay waay ndaw Samba El Malick Ndiaye xam nga lii xam-xam la ndeysaan maa ngi jooy sax c'est triste neen def ak coono am ngeen jàmm ma ni ñu kon ne El Malick
kon nag ñun ci fidélité ndeysaan honnêteté sincérité ak loyauté moo tax tey ñu jàpp ne xeex bii ñuy xeex ngir Sénégal ndeysaan doon Sénégal gu jóg Sénégal gu ndeysaan gën Sénégal gu ñoŋ Sénégal gu raw ay maasam doon na xeex boo xam ne mënuñu ci dellu ginnaaw benn yoon te mënuñu ci yox-yoxi ah xeex boobu nag suñu koy def ndeysaan suñu xel mënul ñàkk a dem ci ñi nga xam ne seen bakkan dafa rot ci yoon wi ay waay ndax lo samba ba ñu ko tàmbalee ba léegi te ñoom Mariama Sagna ba fii ñu yegg si tey la ci rot ëpp na juróom benn fukki nit ñii ci événement mars 2021 ñii ci événement juin ndeysaan ak événement juin 2022 Oui, ak événement juin 2023 léegi wax dëgg yàlla kàddu yu rafet na bu ngeen gisee yii ma koy def nii parce que damay bëgg parfois gars yi duñ partager vidéo yi te information bi daa war di daw Baye Malick Ndiaye xam nga démb daa layam-layami rakkam-rakkami ndeysaan talax-laxi nel la laal nag Baye Malick ku la wat na nga def ak coono ma ni Baye Malick am nga jàmm Baye El ku la wat wuy ma dëndës bi soxor na di na nga def ak coono am bàyyi ji sax ay kii ay pepp sax ñu ko ba ñu caméra yi man di ko gis yooyu nel bi waaye nelu patriote lu day nangu rëy na nga def ak coono am nga jàmm ma ni nii la réew mi doxee da tarax laxi rakkam-rakkam rokkum ba pare bu soobee kun fayeku na ngeen def ak coono am ngeen jàmm discours bu dégg nañ ko 31 décembre bi nag waaye ndongoy Sonko yi daal li ñu wax daanaka daal nam xel de jërë discours bari da ta bokkul de dama di na ngeen def ak coono ay waxee gox say lox la wéy ceen ko pay du ma ko def yooyu daa xewi maanaam politiquons modernisons la politique wax dëgg yàlla modernisons la politique xam nga ne lii bàyyi el wax ak lii xam nga ni koroñool le na waaye bu ñu waxee gu say la rek taxaw tal ko koppati du ma ko def ma ne yow dan laa nga def dara yow fi mu ne tàggatoo rek ci wasa ay rat ak ma baati man maanaam dara waxi rakkam yi rukkumi ba pale ndem man naa ne maanaam réew mi dafa toll foo xam ni ay neexal ak ngir yàlla ak yooyu daa jeex ci réew mi ndax fii koo saraxu mu yàpp la ñun nag saraxu ndee àq ak yelleef la ñu bëgg ñu jox ñu ko ñu tarax-laxi rakkam-rakkami rukkumi yow ama naa ne de rukkumi yow ba pale neen dafa coono mais moo fi am mais wala kon bu fekkee amu fi rek nañ dindi kon un but un peuple une fois gi bu fekkee ay démocratie yooyu daa bëgg a ñàkk ci réew mi wala muy nërmeelu léegi dañ koy def un but non 30 buts 30 buts lañ koy def 65 peuples 35 fois mën naa ne moo gën un but un peuple une fois wax dëgg yàlla un but un peuple fois mooy xàcc doo dóorandoo n'est-ce pas waaw fi mu ne nii réew bi daa bari ay clan na ngeen def ak coono lu mat ñaari junniy candidat te xëccoo am réew te xaaj bi yoruñu sax caution safrula xaaj bi mu amuñu 30 millions yu ñu joxe ba pare bëgg a doon président te moom tëj ay poulailler ginaaram nu mu tudd sax nan njaay nan kii femme bi tëj poulailler ginaaram wanteer ginaar yëpp ni day dem élection te ndaare lay jël yii fu mu tege bàyyi avocat bàyyi alkaati yi nu mu tudd sax bàyyi El Hadj Diouf lu mu péréde woon ci at mi rek fi mu ne nii xëpp na ko ci ay caution pour doon président te ndaare lay jël lii lan la bàyyi maam góor jasaaka làmmiñ wu rëy moom daa bokku la waaye yorul moom benn concert la yaakaaroon sànni tàcc te 12500 la fa jële 12500 la fa jële maanaam 4 personnes ñoo duggoon fay ku ne 1500 maanaam concert boobu daal lañ ci récolté woon la bëggoon yóbbu def koy caution te matul 30 millions daa échec kon bàyyi maam góor bu ko defee yow et puis yow sa projet dañoo arrangé wu maam góor jasaaka parce que yow projet bi nga fi tëraloon maanaam jël xale yu góor yóbbu leen ci marché yi ñuy waas ay jën loolu da nga koy jox say doom waa sa waa kër dëgg yàlla ñun xalaat nañ yeneen yu dul waasi jën waaw maire yi sax ñi nga bëgg ñu bàyyi waasi jën sunu yaay yi waxuma la ak ñun jeunes yi fees dell ak doole fees nga bëgg ñëw waas luy jën na nga def ak coono am nga jàmm maam góor jasaaka wuy ma waaye nag noonu la parfois teeñ bu yëngoo ci njañ da koy wax loo moo tax lu ne lay wax day gént di wax waaw yooyu yëpp daal mën naa nekk waaye jaadu woon na ma gis la ci élection yi nag ndax li nga fi wax lépp man yaakaaroon naa ne jasaaka lisé man yaakaaroon naa yow bàyyi maam góor yow boo demul élection kenn du dem man bàyyi maam góor damaa déggu sax ci liste na nga def ak coono mbaa kenn yëbu la Anta Babacar Ngom ndeysaan tëju pulaayam wanteer ginaare nee na yaay day torox laxi rakkam yi yóbbu nay ko soom nag waaye ndaare lay jël
waaw bàyyi Ali Sène bàyyi Amadou Ba mi nga teg muy layam di rakkam di rukum ci réew mi ah njoolul gàttut man loolu ma métti ci moom jikkoy berkelle njoolul gàttut discours sax problème la mënu ko naa def ak coono bàyyi Amadou mbaa kenn yebu la tarax la réew mi rakkam foo ci toll mbaa yaa ngi waaj wuyu ma walis bi nga yoroon daaw daa tuuti nag wutal walis bu mag bu ngeen génn pare damaa bëgg ngeen yor walis bu toll ni saako wala ñu wut ay ndaraan rek da ngeen di dem de ci waza iran ak wa baati man waaw yeneen candidat yi nga xamante ni yéen a fi nekk di layam ak rokomi seen caution yi bu doon mayem di ngeen koy récupérer wut ay hectare bay fa mboq tooli mboq xam ngeen ne bu ngeen ko xam ngeen tooli mboq bu ngeen ko yoroon liggéey wut leen ay tooli mboq ngir yàlla ak yonent bi wala ngeen wut ay gaal wut ay mool ñu napp jën sax daa manqué ci réew mi ngeen di layami naan candidat yéen ku leen di fal benn élément la sénégalais yu choisir ci waza iran ak wa baati man focusons-nous bàyyi leen gars yi wër di layami di wax gis nga man yii ni ma soofee Sonko day bokk way du bokk ñii naan yi barke yow mal xuloojul basar ma soofee yéen tamatu leen ëppi buum ngeen di lay li ma leen xamal yéen ñii li ma leen xamal ci këru àdduna ñuy layami rakkam-rakkami yéen lan la bu ne leen wax leen lu ngeen di wax Ousmane Sonko sera candidat et sera éligible et il va aller au palais ci waza iran ak wa baati man neexaluñ ci kenn sexaluñu ci kenn tàngal bekk lakkloowun kenn osan tàlloowun kenn ay mbandi gasoil ak essence waaye dama ne Baye Sonko ci fair play psychologiquement xam-xam et dama ne scientifiquement Baye Sonko sera candidat scientifiquement nag scientifiquement lépp dañ ko régler ci fair play nga layam rakkam yow Baye Ali Sène na nga def ak coono am nga jàmm mani ak nu mu gën a mën a yombe ci yow rek parce que ay tëb miir ak yëpp mën naa ñàkk tëb miir ak yooyu mën naa ñàkk waaw fair play rek Baye Sonko ci waza iran ak wa baati man coow li bari na wax bari na à propos de Baye Clédor daa tawat Baye Clédor nee naa la ba tey booy dem ci mel den naan café Touba boo ko tàmmee boo ko bàyyi ginnaaw day yëngal yaram bi na nga def ak coono am nga jàmm ñu ngi ci jàmm Baye Clédor ngi ci jàmm c'est que mi dem keroog bi muy récupéré ji enveloppe ndeysaan daa fàttee naan café Touba gi baaxut gi nga café Touba gi café Touba gi saa yi boo ko tàmbalee sa yaram Ahmadou mbiri Ahmadou rek nga sol ko sa yaram di xëy di laal café Touba boo xëyee boo ko laal day def effet neen def ak coono am ngeen jàmm fii la réew mi toobul tarax la rayam mi rakkam ci waja iran ak wa baati man kon bu ko defee dañuy jox sëñ daam mu def ñaan ñu tëj man kaane sax sëñ Tuubaa rek la bëgg dégg ndeysaan